bismillah barke borom Touba. Deuxième round sama digganteeg wahabis yi rawatina Baylo mi nga xam ne dama ne Albani nee man ngaa jël sa gémmiñ bi dëpp ko ci nen xale bu jigéen bi di ci nàmp mu ñaawlu ko naan da koy jéem a layal maa ngi ci rawdatul muhibbin tooli dëri waay soppante yi le jardin des amoureux wa nuzhatul mustaxin ak doxantukaay yi waay bànneexu yi la promenade du désir boo ñëwee page 344 nee na law mi ma yustaxsanu fil mar'ati bokk na ci liñ rafetlu ci jigéen bokk na ci liñ taamu riqatu addimiha na yaram war a tax riqatu addimiha foo laal nay barastiku ma foofu lañ yem mu ne déedéet wanu xoomatu ak nooy wanu xoomatu nooy ba mel ni xaal wanu xoomatu malmasihi nooy fépp foo laal maanaam foo làmbu na nooy kama xaala Xays ibn Zariya lii nag ak xasiida la dama koy jàng tey ni ko murid yi jàngee taxallaqa ruuxiiru ihaa xabla xalqina wa min baadi ma kunna nitaafan wa fil mahdi fii laa koy yemale di leen laaj comme que da ngeen a bëgg a tontu waxi Albani ji indi naa leen ci waxi Ibnu Xayyim nee na bokk na ci liñ sopp ci jigéen na der bara tax na nooy lan moo ciy lay koy yéen uxti yi nga xam ne seen yaram wi daa dëgër ba mel ni konkorong ba pare ñagas ba mel ni basangu romb jaan vous êtes éliminé d'office ma lii yoon laam lan moo ciy dalil ma bàyyee leen ko deuxième round sama digganteeg yéen premier round dégguma kenn hal tuhissu minhum min ahadin aw tasmahu lahum rikzan jërëjëfe borom Touba.